Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hello, ladies and gents. Hello, dear members. Hello, dear followers. Welcome back to my channel for learning English. dal leen ak jàmm beneen yoon ci suñu chaîne bi ñuy jàngee anglais. Don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who like to learn English. bu leen fàtte ngeen abonné da ngeen di partage vidéo yi ak seeni xarit yi nga xam ne ni dañaa bëgg jàng anglais. da ngeen koy aimé tamit da ciy baax. te nag ñu indil leen leçon bu am solo. waaw leçon bu am solo képp koo xam ne nii rek abonné go danañ la bàyyil benn lien ci suuf boo bësee rek mën nga dem directement ci suñu page bi ci suñu chaîne YouTube nga abonné foofu. boo abonné nga bës cloche de notification di ko partager. Aywa, let's go guys. Feeling sick. waaw feeling sick. donc verbe bi moo nekk to feel, moom mooy sentir. donc boo yëgee ne sa yaram day metti waaw moom mooy feel, moom mooy yëg-yëg feeling sick moom mooy nga yëg ne da ngaa feebar. tey loolu lañ jël comme leçon. ñu ñëw si docteur bi nag hi, what's wrong with you maanaam what is wrong with you. hi, what's wrong with you. docteur bi da ko nuyu na ko salaamaaleykum, lu la dal. donc what's wrong with you moom mooy lu la dal. mun na nekk tamit lan moo lay métti. lu la dal lan moo lay métti. what's wrong with you. hi, what's wrong with you. waaw wrong moom mooy da ngay gis comme ça boo defee erreur ñu ne la you are wrong, maanaam da nga def nga erreur. wrong da koy signifier. donc what's wrong with you lan moo la dal, lu lay métti. après faatu ñëw. donc boo gisee maa ngi def F, ça veut dire que faatu lañ fa bëgg a wax. my stomach hurts. sama biir, wala nga ne ko sama biir bi mooy métti. stomach moom mooy biir. waaw stomach wala belly ñaar yëpp benn la. sama biir bi moom mooy métti. hurt moom mooy métti. mu nekk docteur bi ñëw nag wala faatu waxaat ko. donc faatu beneen expression. I have stomach ache ba tey moom mooy méttitu biir. donc stomach ache, headache boobu bi métti. fii dana ko sama biir mooy métti. après docteur bi ñëw na ko when did it start. kañ la tàmbali. when moom mooy kañ. donc kañ la tàmbali mu ne ko when did it start. kañ la tàmbali. waaw kañ nga ñëw. when did you come. gis nga when did you come kañ nga ñëw. when did it start kañ la tàmbali. métit bi la koy laaj. après bu ko neexee ci mit docteur bi mun na ko question boobu mun na ko laajee beneen façon. when did you start feeling it. when did you start feeling it. kañ nga ko tàmbalee yëg. donc gis nga feel waxoon nañ moom mooy yëg comme waaw when did you start feeling it. start moom mooy commencé tàmbali. kañ nga tàmbalee yëg lool. gis nga après faatu ñëw di ko tontu naan ko this morning tey si suba gi. kañ ko gis nga da ko laaj kañ nga ko tàmbalee mu ne tey si suba gi. this morning moom mooy si suba gi. this afternoon moom mooy si ngoon gi. this night si guddi gi. docteur bi ñëw na ko does it hurt when I touch your stomach. donc docteur bi dana ko ndax day métti su ma laalee sa biir bi. donc comme ça da ko bëgg a wax ndax su ma bësee day métti. waaw does it hurt moom mooy ndax day métti. when moom mooy kañ. donc ndax day métti. when I touch your stomach. touch moom mooy laal. donc touch moom mooy laal. you can touch it. mun nga koy laal. donc mun nga koy laal. you can touch it.
don't touch me bul ma laal don't touch me bul ma laal. ok Fatou ñëw na ko a little donc a little wala nga ne a little donc comme américain yi dañuy wax a little donc tee bi dañ koy def dee a little moom mooy tuuti donc dana ko ndax duma ko laalee day métti mu ne ko tuuti lay métti a little. Fatou ñëw ba tey nag is it dangerous is it dangerous du dangerous mais dangerous. is it dangerous donc da ko bëgg a laaj ndax feebar bi dafa danger lu danger la waaw. is it dangerous donc da ko laal ba pare mu laaj ko loolu. docteur bi ñëw na ko no maybe I will take some test no maybe I will take some test no maybe I will donc I will fii forme contractée lañ utiliser donc I apostrophe de zel moom lañ def foofu donc moom mooy I will forme contractée I will take some test no maybe I will take some test mu ne ko déedéet mais danaa def yenn test donc some test moom mooy ay test. Fatou ñëw nag do I have to go to the hospital do I have to go to the hospital Fatou na ko ndax damaa war a dem hôpital maanaam ndax feebar bi jar na may dem hôpital rek la ko bëgg a laaj donc do I have to go ndax war na ma dem hôpital do I have to go to the hospital moom mooy hôpital donc do I have to go to the hospital ndax war na ma dem hôpital. docteur bi na ko no your tests are negative so you are okay no your tests are negative so you are okay ou bien you okay mu ne ko déedéet dara dalu la donc test yi négatif moom mooy signifie na donc dara dalu la buñ la defalee test ne la test bi dafa négatif moom mooy yow la nga doon yaakaar ne moo la dalu la fekkee nag dafa positif moonaam comme ça boo xoolee temps corona bi buñ la testé nga positif mooy yore nga corona boo négatifé yore corona. aywa Fatou ñëw nag but I still have pain in my stomach Fatou nag waaye sama biir bi mi ngi continuer di métti donc still moom mooy luy continuer donc you still sleeping yow yaa ngi continuer di nelaw ba tey you still sleeping you still here donc mun naa lay wax still here moom mooy taxawal fii yemal fii still here yemal fii wala mën na la taxawal fii waaye moom dana ko but I still have pain in my stomach mu ne ko sama biir bi ba tey métit bi daal la ko bëgg a wax donc métit bi ba tey mi ngi sama biir mi ngi métti pain moom mooy métit waaw but I still have pain in my stomach. docteur bi ñëw nag I'll give you a prescription for some pills I'll give you a prescription for some pills I will give you moom mooy dinaa la jox donc will fii will toujours lu muy exprimer mooy futur lu ñëwagut donc xam nga mi ngi koy xool waaye dana ko dinaa la bindal ordonnance loolu la ko waxee dinaa la jox ordonnance ngir yenn per yi donc pills moom mooy ay per ay comprimé waaw dinaa la bindal donc I will give you moom mooy dinaa la jox joxu ko pour l'instant mais dana ko dinaa la jox lu ñëwagut mun na nekk tey mun na nekk suba waaw I will call you dinaa la oo I will come to your house dinaa ñëw sa kër donc prescription moom mooy ordonnance. Fatou ñëw nag how can I take it mu ne nan laa koy jëlee gis nga nan lay jëlee comprimé yu mu ko jox ordonnance bi bu ko jëndee pare nan lay jëlee per yi how can I take it mun nga ko laaj ci mit beneen question si foofu how can I drink it nan laa koy naanee how can I drink it how can I moom mooy nan how can I get to the mosque nan lay def ba dem ci jumaa ji how can I get to the market nan lay def ba dem ci marché bi docteur bi ñëw na ko
Take the pills 3 times a day. Take the pills 3 times a day. Take the pills 3 times a day. donc docteur bi na ko dee koy jël ñetti yoon par bés. donc 3 times a day moom mooy ñetti yoon ci bés. donc bés bu ne ñetti yoon la ko war a jël loolu la ko bëgg a wax. donc take the pills, take moom mooy jël. eh take your things, jëlal say affaire. donc take your things, take your mobile phone, jëlal sa téléphone. après Fatou ñëw di ko remercier na ko thank you doctor for your help. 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 mu ne ko jërëjëf docteur ci ndimbal li. donc dimbale na ko waaye dana ko jërëjëf. ki bu la dimbalee danga koy sant tamit. thank you moom mooy jërëjëf. thank you day am na beneen forme boo xam ne c'est informel moom lañu thanks. donc thanks waaw. docteur bi nag you welcome. You are welcome ou bien you welcome. You are welcome ou bien you welcome. moom mooy ñoo ko bokk wala amul solo. donc you welcome su la nit waxee jërëjëf you welcome moom mooy amul solo wala nga ne ko ñoo ko bokk. waaw you welcome ñoo ko bokk wala amul solo. thank you. You're welcome. Thank you guys for listening to me. Thank you also for watching the videos. Also don't forget to subscribe and to share the videos with your friends who like to learn English. Okay guys, see you in another class. Take care of yourself.